Sëriñ Tuubaa xaadaloo fa maxtarloo bi muy dem ci géej gi am na kayit yu bari yu mu bindoon jox leen maam Cerno radiyallahu taala anhu ne ko bu la mbokk yi laajee dara jëlal wa féete kaw jox leen mooy seen tontu bu la cedd yi woowee fobal wa féete kaw mooy seen tontu bu kayit yi jeexee da nga ma gis loolu la waxoon maam Cerno siiw na. am na naar bu daan faral a jox sëñ Tuubaa xan mataloo addiya sëriñ bi du ko jël benn bis mu andil ko tàndarma ju nekk ci mbuusum der sëriñ bi ne ko lii lan la mu wax ko ñaari way yuy tegtale ne addiya ju sell la ngir jëmmi yàlla subhaanahu wa taala sëriñ bi nangu ko ak ñaari loxoom siiw na. sëñ Tuubaa xaadalafu la mataloo na tawat ju ko masa dal ju metti ci la talifi woon matlabu sifaa yi booba day wax am ko koy bind soxna Faati Isa radiyallahu taala anha defaral na ko laaxub jar ci ndigalam ba mu ca jëfandikoo ba noppi la ko sëriñ bi laaj loo bëgg mu wax ko ak ragalam bàmmeel sëriñ bi ne ko bu ma la ca dugalee xanaa sam xel dana dal mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko maa la cay dugal barabu soxna si nag ma nga ceyeen bi fa sëriñ bi nekkee la fa ñëwoon di ko siyaar si yàlla dogal mu wàcc fa ab liggéey sëriñ bi defe ko noonu yi nga xam ne noonu la ko waxe woon sëriñ Tuubaa moom lépp lu mas a wax nit rek cëg nga ci sa bët sëriñ bi xaadalafu laxmatoo nee nañu Tuubaa bi mu koy sanc daa wax boromam ne ko dama bëgg a jiitu nee na mu ne ko sa fit wi ak sa xaj wi bu ma deful woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam jiit def la ko waaye demal fa moom siiw na. sëñ Tuubaa xaadalafu mataloo bi muy jógee Tuubaa dem Mbàkke Baari loolu bisub dibiir la woon te mooy dimaas ba mu àggee jarul ca biir dëkk ba daa dem ba tiim ko door a wàcc ci ak garab la daal di wàcc daal di yónnee ca waa dëkk ba ngir ñu fekk foofa sëñ Tuubaa xaadalafu mataloo mas naa wax xam ngeen tasiilu ma sabata lil mustafayi axna yamini an asan wa midfa'i lu muy firi xam ngeen njàmbaas ñu mu mel ci ab sér bu jotul noonu la sama liggéey bi mel ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa sunnatahu insha rabbi ubayinu lil mustafa nawaytama yujaddidu sunnatahu alxara wa inni ahmadu sëñ Mor Asta Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa siyaar si sëñ Tuubaa xan mataloo sëriñ bi laaj ko ne ko doomi sëriñ Libaas da nga yoroon ndax am ngeen ca doom mu ne ko waaw am nañ ci doom mi ngi jàng ba wàcc na ba tàmbalee beqi nag mooy bind ci alluwa te doo ko xool sëriñ bi ne ko boo fii dellu si na nga ko ëndaale ba ma gis ko ba mu ko ëndee ba nekk fa ay fan bay dellu ba sëriñ bi ñaanal ko daal di siggi xool ko ne ko boo fi mënoon a bàyyi Masata mii dey dana baax moo aggaar suuf ne ko jébbal naa la ko sëriñ bi daal di wax Masata te mooy sëñ Xamsatu radiyallahu taala anhu ginnaaw ba wajuram demee sëriñ bi ne ko dikkal ma dénk la bari xaana gone gu nekk fi barab gën faa nekk gone ci saaxir te mag fa ci baatin fexeel ba mbooloo moo nekk boo fa gënee gone ci saaxir na nga fa mag ci baatin mbooloo moo nekk itam di fa mag ci saaxir na nga fa mag ci baatin yasar liyal yawma yaa wahaabu jumlata ma arju wahab liya taxdiman waru ci xaana wallahu ahlam sëñ Tuubaa xaadalafu mataloo moom de moo waxoon sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu ba muy door a ñëw ne ko néeg yii bu ci nekk boo xëyee na nga taxan mat defar ko ba mu jekk ak niitam teg ko bu nu jullee timis ba noppi nga dugg ci néeg bu nekk taalal ko sa bopp boo xëyee tonni dóom ba ubaat ko te fab dóom ba te nafar fukki xisab ak juróom bind rubon ci ëlloo andi ma toppal la ko bu timisee nga dikk ma déglu nga tari fukki xisab ak juróom yaa nga nafaroon mu ne kon lii nag dañuy xamal ne alquran des ko war di jàng bëccëg di ko xool di ko tari guddi ak di ko bind bis bu set bu nu bëggee mu sax fi nun wallahu taala wa ahlam am na mag mu wax ne sëñ Tuubaa xaadima taloo daa bëgg lu baax ba bu koy wax da koy baamu ñetti yoon bu dee safaan ba nag benn yoon la koy tudd te du ko baamu danaa ndaxam moos lu baax lu mu tuuti def gaa gën bañ gaa def la ca des lu mu tuuti bàyyi gaa gën def ko
te bu koy wax day wiccax loxo yi siiw na salum bu ma sa wax Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu dama laa bëgg a def xarit sëriñ bi daal di muuñ ne ko xarit sa moroom danga koy def wëllëre soo jàppee nu jàpp soo bàyyee nu jàpp bu nu la gisee di jàpp bu nu la gisul di jàpp Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nee na dee leen ñaan tey ñaan daal di joxañ boppam ne man mi sax day ñaan gu nangu laa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom ci boppam moom ñaanuk Seydina Ibrahim la alayhi salaatu wasalaam rabbana wab'as fihim rasulan minhu yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhu alkitaba wal hikmata wa yuzakkihum wallahu ahlam kon moom ñaan gu nangu la Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nee na jàngal ko faatu ñeen fukki lixlaas tefli ko ci suuf jiital ko ca bàmmeel ba nee na loolu day mi ngi mel ne ku tukki woon àndaale suufal boo xam ne ñëpp xañ nañ ca am na kilifa gu ma sa wax Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu dama tiit sëñ bi ne ko loola tax a tiit mu ne ko mbaa sa ginnaaw jàppante du am Sëñ Tuubaa xaadalahu maxtaarahu ne ko sama liggéey bi day kenn mënu koo yàq bu may dem yàq dama koy yóbbaale yàqule laa fiy bàyyi kon li fi nekk mooy di jiima defaral sëriñ bi ba far defaru wala nga di ko jimal yàqal ba far yàqu waaye moom nee na yàqule laa fi bàyyi waaye yàq liggéey bi moom kenn mënu ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nañu moom day moo wax Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu ne ko soxna Aminata Lo radiyallahu taala anhu am na gone na nga ma ko tudde sédde ma ko nee na jamono yooyu la sëriñ bi nekkoon di sañ ci dëkkam bu tedd bi nga xam ne mooy Touba mu tuddee ko Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim lu mel noonu itam nee nañu suñu borom subhanahu wa taala bi sëriñ Fàllu lu ganee àdduna moo wax sëriñ Ahmadou Khadim ne ko na nga ma ko sédde muy Cheikh Mouhamadoul Fadel sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu maanaam sëñ Amsatu ak sëñ Cheikh Coro ak sëñ Amar Fall Mbakke radiyallahu taala anhum bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi da leen a woo ne leen damay bëgg a tukki bu yàgg dem leen ci la bind fa alquran aw yoon seen alquran barkeel na bu ngeen fa bindee ngeen dellu si fa ngeen dëkk maanaam fu ngeen dégg cernu ngeen fekk ko fa moom laa leen booleel ba ma dikk sëñ ma sayar ba radiyallahu taala anhu nee na mas naa yër ci néeg bu Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nekk nee na bi mu yëree gis lu mat juróomi sàppe su nekk fukki jëmmi sëriñ bi la jëmm ju nekk nee na di bind du mu doxee tuuti ginnaawam ba mu dëppee mel ne dañoo wëlbati suuf si ci moom mu daanu bi mu daanoo sëriñ bi ñëw di tari di ko tafli ba mu jóg gis nañu ci xadis yi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañoon na lool ku ko yër moo tax kon war na nuy diisoo bala noo dugg ci benn néeg jëmm yu bëri yooyu nag nga xam ne moom lay wax loolu moom karaama la ci karaamay ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la Sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu daana tuddloo sëñ Mbàkke Jaxate radiyallahu taala anhu leen ci ak njabootam Sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nee nañu moo jàngal soxna Ummi Kalsum doomam radiyallahu taala anha alquran ak xam-xam digaloon na itam waajuram mu jàngal ko bépp liggéeyub jigéen soññaat ko ne ko yaa ngi koy jàngal liggéeyub jigéen mu ne ko damaa yaakaar ne dana am ñu ko defal sëriñ ñu ne ko jàngal ko bu ko amul di ko defal boppam bu ko amee xam ne tëdd kenn du ko jàng siiw na kon masoon nañ leen fee indil ñi nga xam ne mooy njabootuk sëriñ bi tey nag ñi nga xam ne ñooy seeni waajur moom lañ leen fas yéene indil soxna Penda Cissé radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Mouhamadou radiyallahu taala anhu soxna Ja Touré radiyallahu taala anha mooy waajuru soxna Fatimatu radiyallahu taala anha soxna Mariama radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Ahmadou Yeddali radiyallahu taala anhu soxna Aminata Lo radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Mouhamadou Amin Bara Mbacké radiyallahu taala anhuma soxna Hawa Busa radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Fadilu ak soxna Mariama ak soxna Fatimatu Mbacké radiyallahu taala anhum soxna Penda Buya radiyallahu taala anha mooy waajuru soxna Fatimatu radiyallahu taala anha soxna Fatimatu maam radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Basiru ak soxna Xadijatu radiyallahu taala anhuma soxna Isa radiyallahu taala anha mooy waajuru soxna Mariama radiyallahu taala anha soxna Fatima Mariam radiyallahu taala anha mooy waajuru sëriñ Ahmadu
Abdullahi radiyallahu taala anhu soxna Khadija moom kokki radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Mouhamadul Muxtaar ak soxna Aïsatu ak soxna Aminatu Mbakke radiyallahu taala anhum soxna Faati Silla Libaas radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Mouhamadul Abdul Xaadir ak soxna Muminatu radiyallahu taala anhuma soxna Fatimatu Samba radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Murtada ak sëriñ Xaamidu ak sëriñ Abdul Muhayminu ak sëriñ Muhammadu ak soxna Fatimatu ak soxna Roqiyatu ak soxna Muslima soxna Aminata Busa radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdul Xaadir ak soxna Maymunatu ak soxna Xadijatu radiyallahu taala anhum soxna Faati Jaxate radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Saalihu Mbakke ak sëriñ Abdul Quddus ak sëriñ Abdul Baqi ak soxna Tahira radiyallahu taala anhum soxna Khadija moom pir radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdul Jamil ak sëriñ Abdul Wahab ak sëriñ Abu Bekrin ak sëriñ Muhammad ak soxna Aminatu radiyallahu taala anhum soxna Faabiyey radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Aminatu ak soxna Maryama ak soxna Muhsinatu radiyallahu taala anhunna soxna Maryama Jaxate radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdul Ahad ak sëriñ Soaybu ak sëriñ Abdul Baqi ak soxna Aïsatu radiyallahu taala anhum soxna Xari Silla radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdou Samad radiyallahu taala anhu soxna Xari Silla meneen radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Maymunatu radiyallahu taala anha soxna Anta Bali Busa radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Ahmadu Abdullahi radiyallahu taala anhu soxna Xadijatu moom kokki radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdou Salaam radiyallahu taala anhu soxna Faati Jaxate radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Fatimatu radiyallahu taala anha soxna Faati Xujja radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Aïsatu radiyallahu taala anha soxna Seynabu Mbakke radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Maymunatu radiyallahu taala anha soxna Maymunatu Jaxate radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Maryama radiyallahu taala anha soxna Xaar radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Saalihatu radiyallahu taala anha soxna Aminatu Jobbe radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abu Bekrin radiyallahu taala anhu soxna Agiya radiyallahu taala anha mooy wajuru soxna Aminatu radiyallahu taala anha soxna Fatma radiyallahu taala anha mooy wajuru sëriñ Abdullahi ak sëriñ Ibrahima radiyallahu taala anhuma wallahu ahlam mat na kon loolu mooy ñi nga xamee ne ñooy waajiri ñi nga xam ne ñooy leeri sëriñ bi soxna yooyu ñi nga xam ne ñoo nekk seeni waajur nga gis kon sëriñ bi waa këram tur yëpp rek tey delluwaat ci tur yi lislaam delluwaat ci tur yi nga xam ne mooy tur yi doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xam ne ñooy ay soxnaam yàlla nañ ko yàlla fayal kon foofu la ñuy taxee xam naa ba suba ak jàmm di ñaan suñu mën a defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Seexul Xadiim jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu